c'est ketchup daa nañ affaire yi indi ko fii léegi nekk maam ba xam nga ni Boucher daa dolliwaat yeneen. Boucher daa dolliwaat yeneen i xar. Eri garaaw mooy daa tàng waaw. Boucher daa dolliwaat yeneen i xar. Boucher moo def lii màggalu sécurité yi nag ku ci nekk na nga ko defal kilo avec moom tout est possible sécurité yi dinaa la wax noo bëgg nekk nga defal ko kilo yaa bëgg sama rek ci xamilo yaa sa jaamu yaa mais Boucher mais ni Boucher def dafa doy waar mas ni Boucher def dafa doy waar lii rek moo ko mën ah mas yaa ngi ñam mas lu dibi Boucher bi sax waaw mas yow du ko ñam lu dibi bi sax ah dibi góor la de ah dégg nga jëf dibi góor la na dole beneen ci dibi dibi jëri sa Boucher ñi lakk ngi lakk tey de Sara Boucher déplacé wu ñëw ci xew ñaata kii la non fàttewu ma la de lay am lii la la bëri na mais lii ma jàmm la mais ketchup nii ñoom ñaar li may jaay journée amul xale bu koy jaay journée li may jaay journée amul xale bu koy jaay journée fii ci Sénégal parce que tey ñu naa ko xamal saxuma sanguma laajuma dara aw ma bay le bay bu dee laa am mooy koy de noonu jaay sa moom sama bay moo dee ci man maa leen di ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér bu yaram baat bi képp ku ko fekke ren bu déwénee yàlla nga ko fekke bu nga amin yàlla nga ko fekke maa leen di nuyu yéen ñëpp leen wax ñu ngeen def bàyyi naa leen ak yàlla ak Serigne Fall aajo bu fi waay andi yàlla na faju ku feebar yàlla ko Serigne Fall faxal ku ñàkk yàlla ko Serigne Fall teral ci barke Allah di Fall te bu ma leen nee Serigne Fall ku leen teral ngeen ko gëm amuma woon dara di sant waa diaspora bi bu baax a baax di sant ñëpp Europe ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ñëpp koo xam ne yàlla na ci gisuma Serigne Fall maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm di sant sama yaay bu baax a baax di sant sama yaay bu baax a baax ndax fii nii kër gi sa kër baay la woon fii nga sonnee fii nga déggee woon waaye tey baax bi di sant sama bàjjan maa ngi sant sama mu nekk ci man tey moom moo ko def nu Maam Njaay mu ndaw mel Maam Njaay mag la moo ma def nu mu deful kenn bis bu ma la fàttee yàlla yàlla jël sama bakkan lu ma mel sama bàjjen la lu ma mel sama bàjjen la moo ma tee moo ma teete moo ma yar ba nuyu ma doon lu ma mel moom la su ma naree am ci lu ma ko bokk ak moom yàlla yàlla jël sama bakkan kontaan naa ci yéen incha allah waxuma nag multimillionnaire mais di nga doon multimilliardaire man maa la ko wax. billaahi wallaahi tallaahi ku baax nga man boo gisee castegatuma dama xam ne mag du cag-cag mais sa place ne laa daan am barke Serigne Touba Mbacké xol sa xol moo rafet léeg-léeg nga woo ma tàcc kaay
journée bi ma ne la maam tey de 10 000 francs laa daw ko nga yëkkati 10 000 jox ma ba ci dem laa ñëw sa place nga yëkkati kaalu diw ne ma am yóbbul sa jabar maam dama lay sant di la gërëm yaa ngi dimbali nit ñi yaa ngi social xaru tabaski yi yaa ci man jot si naa wax na ma ko sama xarit la kii bi ñu xamante ne avant moom ak léegi ëpp na 20 ans ci yaa mën ci gàmmu yi yaa mën ci màggal yi yaa mën ci ordonnance yi yaa mën ci néegi doole yi social yaa ci mën barke Serigne Touba tu es la maman des social jërëjëf wa salaam. léegi nag bàyyi leen ñu sant sëñ Fallou nañu bàyyi nag ñu sant sëñ Fallou ndax cant gi kat cant sëñ Fallou la kon ñun ñëpp nañu bokk sant sëñ Fallou na musique bi dem sant sëñ Fallou na musique bi dem. na ñëpp wàcc bàyyi Mame Ndiaye ci podium bi na ñëpp oto si nañu rangé ci suuf oto si rangé ci suuf ñu wër ndey Mame Ndiaye rangé ci suuf Abdou Aziz xaaral ma defal lii ba pare mbir dañ koy organiser Mame Ndiaye Savon dafa organiser bisam na ñëpp wàcc oto si di ko wër oto si di ko wër Mame Ndiaye képp ci géew bi Mame Ndiaye képp ci géew bi ñaari Mame Ndiaye taxawal ni yow taxawal ni kay taxawal ni waaw lii la Mame Ndiaye jaayul waaw waaw lii la maa bëgg waaw lii laa bëgg lii la maa bëgg
Mame Ndiaye Savon dafa ñëpp a